ah Pape Malick Ndour mbaali wergaan naka yitte yi mbaa yaa ngi ci jàmm naka njaboot ma kenn wëppul am nga 2 minutes sa taa Pape Malick Ndour am nga alaay agi merci beaucoup bravo Pape Malick Ndour merci beaucoup parce que damay seetaan benn extrait émission ba nga def fële ca Seneweb nga ñëw ci ñaari point yoo xam ne daf ma interpellé ci le niveau du débat politique beneen bi mooy le problème de Prodac. mu interpellé ma nag parce que li nga wax ci niveau débat bi Pastef fi mu ko yóbbu dëgg yàlla sedd na sama xol waaye dañ ci am jàngat ab sew-sew buñ ci génne parce que vous l'avez affirmé que le Pastef a élevé le niveau du débat politique jusqu'à da nga sax daf ko élevé loo leen mënti waxal dañ ko élevé mais avant que ngay daaneel nga rigolé en disant que wala sax mën nañ wax ba 2019 maanaam 2014 ba 2019 dañ ko yéegal boo ne woon dañ ko yéegal ba 2024 sax dama ci du ma neexi mais le fait que nga xamal nañu ne 2019 la yem foofu la intéressant rek mais pourquoi s'est-il ensuite effondré? lii mooy la question à $1 million lan moo tax niveau débat bi jékki-jékki rek mu yàqu mu daanu. La réponse est simple, parce que cela ne vous arrangeait pas. Arrangez-vous leen au niveau bi di yéeg à ce point parce que c'est une seule obsession yu yéen waa APR li ngeen jotoon def seen bopp yi 2019 mooy un 3e mandat de Macky Sall au point que xam ngeen ne Pastef fi mu yeggooloon niveau débat bi en 2019 2024 vous allez perdre les élections ngeen ne voilà nañ ko njar nañ yàq débat bi et c'est de là ngeen commencé indi ñaari sujet yi nga xam ne si ñoo bouleversé le Sénégal benn bi di 3e mandat beneen bi di une question de mœurs ngeen volontairement remplacer le débat d'idées bi Pastef installé woon ñu gis ko mu nekkoon lu arrangé réew mi arrangé politique yi ngeen remplacer ko par un débat de mœurs ngeen monter de toutes pièces le dossier Adji Sarr contre Ousmane Sonko yéen a bañ réew mi vous avez noyé le pays dans une crise politique et sociale sans précédent. Vous avez réussi à le faire seul yéen waa APR Benno Bokk Yaakaar y a amul beneen responsable ci loolu 5 années de perdu pour le Sénégal au lieu de travailler pour le pays pour votre dernier mandat vous avez opté nul que vous êtes de plonger le pays dans des débats inutiles, des débats de mœurs te boo xam ne yéen a ko monter de toutes pièces installé ko avec votre manière armer les médias les journalistes à ce que lépp lu ñuy wax ci réew mi rek ça sera une question de mœurs pas une question de développement même les ñi amoon expertise ci wàllum développement ñi amoon expérience ñi amoon xam-xam ci yenn kii sax kenn déggu leen kenn gisu leen ci télévision tout ce qui avait droit de parler c'est kii ñii xas Ousmane Sonko ñi koy saaga ñi layal 3e mandat ñiy défendre Adji Sarr yéen a bon. Et là comme au lieu de travailler pour le pays pour
au lieu de travailler pour le développement du Sénégal. C'est une seule obsession moo nekkoon l'oppression de la jeunesse. L'oppression de la jeunesse et toutes les voies dissidentes. Le détournement de deniers publics, des ressources politiques, des ressources publiques à travers des scandales à répétition. Loolu kese lañ doon gis tuma mooy liñ gis la ñuy wax ci 2019 ba 2024. Scandale bu ñëw beneen ñëw bu ñëw demoon ñëw ngeen dolli ci li nga xam si moom mooy faire couler le vase, mooy l'abus de pouvoir avec une justice instrumentalisée pour éliminer seen ay adversaires politiques. lii moo wàccee débat bi. bu ma ñëwee nag ci cette question des 29 milliards du Prodac mu nekk un scandale que vous ne niez même pas, ce qui est encore plus grave. li ma ci gën a métti mooy Pape xaw ma ndax bàyyi ko ci xel xaw ma parce que amul intelligence nag moo tax xam naa ne yéen sax doo ci bàyyi xel. Vous essayez de justifier le pillage en expliquant que vous avez piloté un projet de 59 milliards. Très bien, bravo. Si vous avez atteint vos objectifs dans ce projet, vous faites un scandale, un détournement, on vous dit bravo parce que nous, c'est ça qu'on fait. Quand quelqu'un fait du bien, on l'applaudit. Mais alors, pourquoi ne parlons que des nga bëgg ñu gëm loolu waruñu wax ci 29 milliards yi? À quoi bon de parler de ces 59 milliards de ce projet que vous avez bien piloté? ni nga ko waxee pourquoi ñu ciy wax? On s'en fout bu fekkee vous avez fait votre travail. Vous ne niez même pas qu'il y a un scandale. Et maintenant nga bëgg détourner attention en disant qu'il y a aussi des choses qui fonctionnent bien, mais on s'en fiche. Vous êtes payé pour faire votre travail, pas pour piller les ressources du pays. Et là muy yow muy képp ku yor ay responsabilités, képp ku jox dara mu koy doxal, on s'en fiche si les choses marchent bien. Kenn du wax ci yéen problème du am. Faites ce pourquoi vous avez été élu. Arrêtez la diversion, les victimisations, les trucs comme ça que vous faites. Et assumez vos responsabilités. 59 milliards yooyu ñu la jox pour mu dox dañ la kaa jox pour mu dox. Si ça dox, tant mieux. Si ça dort pas, on en parle. buñ taxoon fii di compter ay affaires, des milliers de caisses par exemple di ko tegle, si on compte par numéro, si ça va rek problème du am, on continue à compter. Mais buñ gisee ne benn numéro manqué ne, c'est là où se trouvera le problème. C'est de ça qu'il s'agit aussi avec les 29 milliards. C'est parce que c'est un scandale que tout le monde en parle et tout le monde a la légitimité d'en parler. Les 59 milliards là, j'espère que c'est avec tous les projets yi nga piloté que ne dox na, que ne amul scandale. Et il y en a plein yoo xam ne Macky Sall def na ko amul scandale moo tax kenn waxu ci. Et ce qui n'est pas jaadu mooy le nombre de scandales yi ñu compté avec le ci magistère Macky Sall. C'est ça qui est grave. Donc, le peuple sénégalais n'est plus dupe. Il a ouvert les yeux depuis et ne se laissera plus manipuler par des discours vides et des justifications absurdes. Arrêtez. Vous avez déjà trop fait de mal à ce pays. Dem leen ngeen làqu ji wala ngeen dem dellu liggéey seen liggéey te xaar seen tour ñëw. Bu fekkee def nga xam nga, boo deful xam nga. Boo defee justice dina def li war ci yow. Boo deful dina la bàyyi ngay dox say soxla comme ñi fi nekkoon ba jóge fi def te defuñu dara. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Alaaji Pape Matar Malick Ndour moo xorom rek te ñàkk intelligence kii